am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko mën naa ko demee dama ko def wala moo tax parce que dama xam ne yow ak Junior da ngeen a manqué yow li nga nekk di dund nii moom la Junior nekk di dund. ah bon bien sûr. dala ko wax waaw ko rek yaa sama xel dama ko parce que bu ngeen nekkee ci neex-neex man du ma yegg du ma tin. du si dara ñu ko rek dama ko woo aw ma crédit te boo yoree crédit nga aal ma woo papi. aaluma la te déjà yow sa diggante ak papi war nañ ko lijjanti li ngay woote bëri na de. non c'est juste papi nag dafa jantal. waaw. bokkut ak sa kooku. yow xam xanaa ma bokkut ak sa kooku. Junior jigéen jarul yenn yi jigéen jarul yàq sa life jigéen jarul taxawaalu jigéen jarul yenn fu ñu lay gis à chaque fois li ma gën a métti ba gën maa métti. yaa ma fekk suñu place dafa taal sa cigarette di tux ndax jigéen pour lan moo la jaral loolu lan. papi man yàlla dafa def nii man ak yow yàlla moo ñu boole moo tax yow lii nii sax nga wax bëri nga si morom goo xam ni tey jii ñu si bari loolu lan yaakaar jàpp nañ ni sama tux géeg li may def lépp jigéen moo ko waral. xëy na peut-être yaa ngi ko tàmmaloon da nga koo xaw a wàññi yooyu nga indiwaat ko xam nga yéen ngeen a mën sëy bu bees te mënu leen a continuer commencement bi moom kër gi day mab yu baax yi yëpp di génn waaye bu ngeen demee ba ca kanam tuut da ngeen defe ni toog ngeen yu bari da ngeen koy bàyyi te góor nag moo xale yam yi nga ko tàmbaloon boo ko defalatul da koy namm moo tax ñuy mere ko wuti feem est-ce que doo indiwaat feem yooya pourtant feem yooyu maa ngi koy joxe de. wala bu ràppee maay si chéri wax ma rek ma indi laa tala yu bees muy noppal kër gi bëgg ko neexal a tax mu wut yeneen kele ñu ba tey moom mi ngi jàpp meram rek. nit ak jikko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko boy war naa commencé waat tey bay gisoo ni ma tuutee. ah yow yow mooy loolu yow da ngay seeral quoi benn instant booy gis. ah mais t'inquiète d'ici bientôt inchallah léegi ma commencé yow ñu ngi commencé lu neex teg ay affaires yu neex nga jékki-jékki na mes baa noonu la demee quoi mais bon temps moom amul quoi mais inchallah d'ici bientôt rek t'inquiète moom. inchallah mais boy. démb laa dayante xale bu ma neex xale bi rafet na su ma waxee yow rek nga may rek en fait gars. non dama xam quoi xam nga. xale bi dafa rafet. waaw tey bokkut ak booy yi nga xamante ni dañoo tëdd ba kenn xamul lu ñu nduróo franchement sérieusement. booy yaa ngi tàggaatale booy. léegi yow kooku ban xale la xam nga sama copain boobu noonu mécanicien bi papi xam naa ko bu baax. yàpp si xam naa papi. waaw mooy xale boobu noonu muy statut souvent rek. mooy ndaamu loolu gàttu loolu noonu. yàpp xale boobu la. booy boobu la. xale boobu la booy maa xam bu baax. ah bon. naa ko bu baax booy. waaw kon kay nice. booy boobu tëdd rek lay def. non wër na yàlla xoolal ay dee nga koy jàppee fils. gars yi xool Jules doomu yaay xale boobu tëdd rek lay def. am na ay xale bu tëdd. wala na lu xew. c'est que
dafa am loo xam ne dama koy sentir sama xol boo seetloo ni maag yow yàgg na n'est-ce pas. dëgg la musuma la wax ay mots yoo xam ne maanaam da lay dépassé wala genre. ana man dama bëgg maa yow ñu nekk ma bëgg nga doon sama urul ay nii. yaa ngi xalaat. ana nit laa comme ñëpp. ana je t'aime d'un amour platonique. ana dama la bëgg ba dof bëgg la ba réew te lii dama ko yàgg sant ana. ah d'accord da nga yaakaar ni poème d'amour yi may partagé ak yow ak ni may comporter ak yow nga yaakaar ni dama la nopp yaa ngi nax sa bopp man sama góor laa la jàppee xoolewuma la benn bët am. dafa am loo ma waxul wala bon dafa am lu xew sama gannaaw te yëguma. non mais pas musul demee noonu quand même booy fii tamit da nga xam ne yooyu. waaw allo jànk ci loo nekk nam naa la de maa ngi ci jàmm ah jànk damaa jaaxle de moo tax ma woo la nii Papito ah biiram bi de da koo daaneel ak biig te umpule woon yow li ma yoroon lépp def naa ko ci Lamine nit li mu yoroon lépp def na ko ci man daal feebaram bi jaaxal na fu ne yóbbu naa ko fa kay waaw ah kon baax na waaw maa ngi lay xaar amul benn problème aywa jaaxal na ma trop kay nii la jàngoro danga koy wax mu faju vraiment Lamine moom sonn na lool sax maaleykum salaam Lamine na def ça va bien merci journée baa ngi nii rek ça se passe bien. bien merci alhamdulilah. sama naka xale yi. waa ñu ngi fi maa ngi leen ci jàmm bu ñu baax. ngi ci jàmm waaw alhamdulilah. alhamdulilah naka yaram bu baax deful sant dara. waa alhamdulilah alhamdulilah. naka coono yi. waa ñu ngi nii rek maa ngi leen ci jàmm bu baax. ñëw nga waa ñu ngi si jàmm maa la fekk ngay wuy téléphone sax. wax nga dëgg kay ma ngay dalaa waaye mais Astou bëggoon naa nag ñu waxtaan tuuti parce que xëy na yëdduwuma la sax mais dégg naa la ngay wax. boobu laa wax foo ko fekk ay góor yàlla doo nga lay àndal. mais nit ki mën nay ànd ak góor yàlla ñooñu nekk xaritam te ah amitié bi rek la ñuy séq ah. mais defal nànk du si gën a dee xale bi du tëdd guddi booy bu doon dallu guddi nii erreur la du dallu booy bi comme picc day përëre di rek. ça veut dire. pare nga naan ay booy boobu xamul dara booy xamul dara yow kay yaa xamul tus. waaw peut-être dafay am lu may xaw a réere mbir tuuti mais man li ma jàpp ne yow am na loo ma tegalul en fait. non yow tamit defal nànk man lu ma mës a def yow yëngoo ko xam nga lu may bañ ngi dund affaire de joli cœur quoi xam nga yow doxutul booy fils gis nga booy nii ñëpp a yem. am booy doomu yaay kañ nga nekk gaaw bàyyi. du question sax ngaaga mais bon toujours dafay am exception. jigéen ñi bon du ñëpp a yem. mais gis naa ne kooku tamit doxul si loolu c'est pour cela ma ñëw tegal la yow nga ñëw tegal ma contraire mais t'inquiète comme te loolu nga wax. dinaa si xam dara man. léegi yow noo si xamee dara. non du question bon damay dem di ko senn que bon as moo ma tegal dara bon yow laa njëkk a xam que moom voilà on est des potes. yaa gën a doomu yaay depuis booy ba léegi. mais leen dafa am xam nga fii moom gars yi ñëpp a yem. ku sa jàpp tegal lu neex dafa la lu saf sap nga commencé yuree ko bàyyi naan nga xoolal yow laay tax du ma la bàyyi yaa ma gën a sabanda ak sama bàyyi genre yooyu noonu booy xam nga yow laay bañ booy rek. gaa na sa xel dal man bokkuma ak gaa yooyu. non on se know. waaw baax voilà. def fees. ñoo fa yow mais on peut bouger. mais xool li ma la wax nag xool bàyyi si xel nag. t'inquiète naa ko gérer. lañ jox dem. yow ñoo fa yow. te rafetul ci sama der ak ci sa der ak deru famille bi yépp sama mag jóge fi te umpule woo ni mu yore woon njabootam mosul bëgg ñu xiif mosul bëgg ñu mar mosul bëgg ñoom jafe-jafe àdduna te il se bat toujours
pour jabootam mën a nekk ci jàmm. rafetul ci sa dégg rafetul ci dara di yéeg dégg aussi ñuy wax ne yaa ngi wut xaalis feneen dem lebi wala ngay ñaani bu man ma di ci jot wala jàmbur di ci jot te umpule woon ne jamono ji ñu toll nii le monde est à l'envers jamono dafa soppeeku fi may wax ak yow nii rek sa noonu mën naa gis dara ëllëg sukkandiku ci yàq ci sa dara te naam demewul noonu te loolu boobaa du ma neex te du ko neex fa mu tëdd ma bëgg bu ëllëgatee soo amee soxla wala yitte wala yu jëm ci famille bi nga woo ma sollicité ma ba pare ñu wut solution parce que àdduna solution du ñàkk man comprendre naa la parce que Papito li ko dal nii metti na trop mais nag da ngay xam ne njaboot moo mel noonu yàlla day wàcc ci jaamam ñi bis bu nekk te ñun ci jaamam ñi lañ bokk nangu dogalam bi day war ci ñun comme niñ nangoo sama mag ju baax ji ni mu fi jógee noonu lañuy nangoo aussi li nga xam ne may wàccaat ci ginnaawam ngir man cee jaamu yàlla man nag lu ma man dinaa ko def pour tawat ji ko suñu borom teg mu teggi ko parce que yàlla waxul kenn dara te daanu dajul suuf un jour viendra yépp dina jeex bis dina ñëw ñun ñëpp kenn ku nekk ci sa donkaase gi te nag ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax mais nag dama bëgg toujours nga xam ne àdduna moom waxtaan moo ciy jiitu waxtaan aussi moo ciy mujj ndax kat jamono ji toll na foo xamante ne bii ne soo waxut ak ki nga war a waxal soo génnee waxi feneen danañ jël say wax dugal ko ci internet bi ba bis bu ñëwee bu na la waxoon yaa wax lii weddi ko du la yomb ci jamono ji soppeeku na ma bëgg nga defaraat sa toogaay bu baax a baax te xam ne da nga am njaboot rawatina nag nga am doom ju góor jigéen ju ko am ci sëy da nga war a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne ëllëg aw layam yow lañ koy laaj te c'est très important boo lëggatee ak lu mën a xew ñëwal wax ma lu ma ci man danaa def lu ma tëlee ma ñaan suñu borom dimbaluñ ci parce que lépp li ñuy def ni yàlla ak njaboot moo tax te yàlla lu seraan koy def ci njabootam. jërëjëf lan waaw wax dëgg yàlla day delloo si waat nga ma umpale woon ni Papito mii sa loxo jugul ci moom boobu ba nëga ni dama ni woon nag dama laa yërëm rek ndax boobu ba nëga ni loo yor def nga ko ci moo taxoon tey ma ni dinaa woo Nogay mu lebal ma xaalis su ko defee ma mën a yóbbu ko Papito faji ko loolu la rek mais du xeeb la du dara dëgg yàlla ndax gis naa ci sa taxawaay. àdduna amul solo mais daal li ma la wax sànq rek waxtaan toujours bu ñu koy def te loolu am. man de jaaxle naa. attention est-ce que xam nga jigéen ñi da ci am ñoo xam ne dañu xaw a doy waar dañuy def ay pexe ngir bañ a am doom. lan si est-ce que yow loolu jot nga ci jóg dox ci ay jéego. man xalaatuma woon ni jigéen ñi daañ def yenn yi pour bañ a am doom mais nag jaaxle naa torop te xawma fu may wutee wàllu ndax mënoo comprendre la ci biir lépp te su ma sañoon xool sama kër gi ni ma toll xoola bien yi ma am lépp suñu borom jox na ma moo doyal mais yàlla dawalagul ma am ak soxna si doom te li sama xarit wax seet naa ba seet mais am naa yaakaar loolu dëgg la ndax dañuy nekk ak seen jëkkër bañ a am ak moom doom moo tax ñuy def seen xeetu plan yooyu. ku bëggeel dafa diis ay waay dafa bëy doole yaay sama àjjana waaw yaay sama àjjana te ki nga bëgg ba bëgg ne ki bëggeel ni mu mel metti na dina tere law góor tere law jigéen ndax ki nga bëgg ba bëgg ko ay waay
su la meree dangay feebar di lox di liw mel ni ko si biiru bëggeel metti naa bëggeel sa xol lay affecté xool dafa fragile lool lool sañoon su ma wàccee dugg ci kër gi xale yi song ma man daal d'accord ma ak yow lan moo la nakkari lan la def defuma dara na ko yow joxoo xale de ma daam lu mel ne ko so duma la nëbb dara da nga bokk ci man si am na lu mel ne ko daa mu nekk sa xel dara nekkul sama dafa am beneen jigéen boo xam ne si daa nekk sa bopp bi di ko tuubale dis-moi duma sa morom na mujj tey na njëkk tey dama wax baat bi dama xalaat ni est-ce que duma takk ñaareel naa xool nu may defee ak soxna si topp liñ ma wax ba xam dëgg la te seytaan tam waxul dëgg yàq na xel naa def ndànk te teey topp ko waxtaan ci ak moom ba xam ban solution mooy am yàlla baax na mais bee lii da siy baax quoi ñu ree ñu doxal ci ñu tu vois mais yow danga bëgg tëj nga rek xam ma génn loolu moom waaye lii daf may neex parfois nga woo ma ñu génn ànd changé ay tuuti sax gisoo mooy loolu day tax ma mën a fàtt lu bëri parce que man su may tëju nii lu nekk sama bopp sa àttunu moo ko sama lu may neex rek nga may wax yow sérieusement dima kontaan lu su may ànd ak yow nag wallaay su ma lay xool nii sax instant maa ngi non instant jëru ma wax sax parce que su ma waxee rek damay wax lu ëpp ñoo bëgg Sula mere dangay feebar di lox di liw mel ni ko si biiru bëggeel metti naa bëggeel sa xol lay affecté xool dafa fragile lool lool alhamdulillah kon kay alhamdulillah comme que lépp jàmm kay alhamdulillah gis nga de sant yàlla bu baax ak lee moom dafay nekk di jaamu yàlla rek sant yàlla bu wér yow kay lii tax kenn gisatu la yow fii ngay ràcc rek ñu ne defal sa yu baax yi nga toog rek jàpp ñaar
waaye gis nga de. bëgg naa yi àdduna moom noonu la. eh sama chéri lay toppatoo de. mais gis nga yaa gisul sa boppam. mais tey sax bëggoon naa faa jaar. ndax sama oto bi daal dafay def bruit boo xam ni comprendre moo ko ma ni woon dinaa fa jaar ba par la suite ma xaw a guddee rek ni naa ñëw ci kër gi benn yoon. waaw. loolu de lu baax la moom nga fa jaar waaye lii de moo gën moom carrément ñëw ci kër gi. waaw raaj mi waxtaan xool sa wàll sa góor. xool loo toogee waaw dëgg yàlla. loolu yaay sa toogaay baax na de. ni ma la fekkee moom kontaan naa ci bëgg naa. lii moom bëgg naa ci moom. sama jigéen daal yow. yow xam nga li ma la wax sax. sama jigéen daal yaa ngoog rek yow daal foo ñëw fekk ma rek xam nga. yaa ngi yëngal ma xam nga yaa ngi ciy loxo de doom day dëgg neexul. yaa ngi belli ba yàqu. yaa ngi belli ba yàqu. kon alhamdulilah rek. sinon nag sant yàlla bu bëri alhamdulilah. yaa ngi cool. si maa ngi cool sant yàlla bu baax. affaire yi muy dox bu baax. waaw sant alhamdulilah sant yàlla bu baax. na sa apprenti yooyu mën a tooñ yooyu rek. ma fa ñëwee dañ may mbalak di ma mbalak ba ma sonn. billaahi sama gars yi de gis na rek ñoom nag dañoo baax nag. waaw ay borom baax la borom baax lañ. borom baax lañ dañoo mën a kaf dañoo yaatu. laay noonu de lañ may balagee yow. moo tax su ma génnee ba ma sonn. su ma génnee du ma am dara lu ma naqari du ma tiit. waaw xam naa ni. chérie merci waay. merci beaucoup. maa ngi bàyyi ñu waxtaan maa ngi ci biir. waa d'accord. ok merci beaucoup. reer bi neex na ak yooyu yëpp waaye loolu indi moo fi. ñu teg ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko